billahi samil alim min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamun ala asrafi almursalina sayidina wa habibina wa maulana muhammadin alayhi salaatu wasalaamu. yéen mbokki réew mi yéen téléspectateurs yu Tacko TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara ci seen émission bii ñuy wax dars bi di ci dellusiwaat rek ci altine bu jot ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy jàngat ci réew mi ak li nga xam ne moo aju ci réew mi. loolu nag ci lañ nekkoon yaakaar naa dañuñ ci moo ñuy womat bañ agsi ci tey li olof di wax naan luy ay di njàmbat ci loolu lañ agsi te mooy wàllum li nga xam ni moom mooy coupe bi nga xam ne agsi na ci biir réew mi te mel na ni gars yi dalal nañ ko ci dalal wi gën tey teertu nañ ko coupe boobu nga xam ni moom lañ dalal nag dalal ko dalal bu rëy boobu bañ agsi tax tey ci ngénte li yaakaar naa ñu ko doon ngénte tey moom coupe boobu nag mooy ay kon nag mooy jàmbat moom lañ war a waxtaanee incha allah fii ci seen émission dars bi ndaxte dars bi moom nee naa la lépp lañ fiy waxtaanee ndax diine la te yàlla moo ni man bàyyiwu ma dara ci sama téere bi maa farat naa fil kitab min shay'in comme que bàyyiwu ci dara nag yaakaar naa boo waxul ci football kon am na lu des ça dépend ci ñi nga xam ne ñooy déggkat yi rek nañ ko déggee rek danañ ci mën a génnee ci biir alxuraan football. moo tax tey dars bi ñëw fas yéenee jàngat ci biir li nga xam ne moom mooy coupe bi ak jëli giñ ko jëli àndandoo biñ ci àndandoo manko biñ ci manko delloo bi nga xam ne delloo nañ ko ñun ñëpp suñ bopp yàlla ci coupe bi ndax coupe bi moom yaakaar naa ñaanuñ ko kenn yàlla lañ ko ñaan delloo ci li nga xam ne mooy yàlla cëram ba mat sëkk yooyu war nañ cee waxtaan incha allahu ci kemtalaayu minutes yi nga xam ne làq nañ ko loolu nag du ma ci wét ndaxte sama wàllu càmmooy am naa fi Ahmadul Xadim Bamba borom jaam ñi moom laay àndal ci waxtaan wi incha allah bu soobee yàlla am naa fi it sëñ Ahmad Ndiaye Xaalu muy ko nga xam ni kuñ miin la ci wàllum télé bi te it kuñ miin la ci kër gi muy waxtaankat ci diine ji bàyyi ko fële ca fi nga xam ni moom mooy Kaolack ca daaray Serigne Mansour Ñang ca Medina Mbabba ku leen dégg da nga xam ne ay borom xam-xam lañ bu soobee yàlla damay jox Ahmadul Xadim Bamba borom jaam ñi mu nuyoo bu ko defee ñu daal di dugg ci wax ji. asalaamaaleykum wa rahmatullah auzubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma inni asaluka bi xayri hadihi almadina wa xayri ma fiha wa auzu bika min sharri wa sharri ma fiha wa bibni masudin wa jahibni salaam xinil bala wa durra ayni wa kalam allahu bil mustafa sindidi allahu Muhammad ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu mbooleem internet yi ñi nga xamante ni ñoo ngi bëggee Tacko TV di ko seetaan di leen ziar bu baax a baax di nuyu tamit sunu jëwrin al oustaz Mouhamed bu baax a baax a baax jërëjëf Ahmad kon dañuy jox ki nga xam ne mooy Ahmad Ndiaye Xaalu mu nuyoo rek bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. waaw alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu adada xalqillahi ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaji miftaax ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay nuyu ndax yaay suñu bunt ci kër gi di nuyu mboolem téléspectateur ak internet yu Tacko TV di leen ziar di wax ne macha allah am na solo di kontaan bu baax a baax ci jataay bi ñu fas yéene jàngat li nga xamante ne moom mooy thème bi nga xam moom nga tànn incha allahu taala. bu defee kon jërëjëf sëñ Ahmad ci laytaay bu am solo boobu nga xam ne laytaayal nga jotaay bi bu ko defee damay tàmbalee ci Ahmadul Xadim yow laay njëkk a laaj question maanaam coupe bi bi nga xam ni moo waral coow li moom dugg si na ci réew mi te mu nekk luñ yàggoon di ñaan yàlla lool ba mel ne ren lañu ko yàlla may maanaam dugg si gi nga xam ne dugg si na ko ci réew mi ak teertu gi nga xam ne teertu nañ ko ak jëli gi ñu ko jëli ji woon loolu nan nga ko gisee yow ci jàngatu réew mi. jërëjëf Azmi Miftah loolu de am ci mbégte bu baax a baax rek comme ni nga ko waxee maanaam jogante la boo xamante ni dëkk yi Afrique yi ñoo ko doon jogante te Sénégal bokkoon ci mu nekk jogante boo xamante ni def nañu ay at di ko jogante bëgg yàlla suñu borom defal ñu ci ndam mu mel ni ren la ko yàlla suñu borom dogal ginnaaw topp bu yàgg boo xamante ni topp nañ ko ci nag ba suñu borom defal ñu ko tey mun nañu wax ni ñun ci suñu xalaatu bopp daanaka gàttandu gi ak liñ ci def yëpp cant la rek goo xamante ni buñ doon def la di ci sant suñu borom ndax daf ñoo defal lu ñu bëgg te daa ko koo ñaan mooy bëgg coupe bi ñu yàlla defalee coupe it ñun mënuñu lenn rek ñu dul sante ko noonu wane ni yàlla ni bëgg nañ ci coupe bi mu ñu may donte lu waay di am yàlla la koy may waaw comme nag moom lañ bëggoon coupe doon ko ñaan mu may ñu ko ñu teeroo ko noonu rek wane ko ni am nañ bëgg te ci lim ñu defal waaw kon nag ñuy ñaan yàlla it bu mu fi yam waaw yàlla bu mu fi yam mu dolli ñu dolli yeneen defal ñu li mu wax ci cant rek buñ ci bëggee noonu ba cant ci rek mu defal ñu ci dolleen dafa mel loolu la diggee nag nee na bu gaa yi santee ma dolli kon nag sant nañ ko yàlla nañu dolli ci diggante coupe
ak football ak diine ji ak réew mi coow li bari ci ñii xutba di xutba ñii waare di waare ñii ni buñ kertoo woon nii ku bi alxuraan yi ñii ni buñ tertoo woon nii diine ji ñii ni niñ delloo yàlla suñu bopp ci semaine bii ba yàlla jox ñu coupe bi noonu buñ ko delloo woon yàlla waxtu yëpp kon ba léegi réew mi toll na fii déggin boobu noo ci amee yow ci xalaatu gaa yi déggin la boo xamante ni déggin bu ñuy nangu la ndaxte xam nga àdduna ku si nekk dafa am loo xamante ni mooy li la gën a ñor ndax yàlla tamit noonu la doxalee àdduna ku ci nekk am na loo xamante ni moo la gën a ñor am na ñoo xamante ni itte bi ngay def ci football bi bu ñu la gisee sax dañu la yërëm ci itte jooju noonu it la amee ñoo xamante ni maanaam boo nekkee ci leneen lu dul football boobu it ni nga ko ñàkkalee jox importance noonu la leen di jaaxalee ndax ku ci nekk ak fi nga koy yóbbu am na ñoo xamante ni buñ la gisee ngay sonn ci football dañ koy ñàkkal fayda ndax dañuy nekk loo xam ne dañ koy jàppee am po rek waaye am na ñoo xamante ni buñ la gisee nga ñàkkal fayda football bi réew bi di football dañ naan kii de moom dafa yëgul réew mi wala dafa xamul njariñ li nga xamante ni coupe bii ñuy daw di ko topp amal na ko réew mi ci yu baree bari tamit loo xamante ni lu am la nag waaye dafa nekk ni nit ku nekk loo gëstuwul rek wala lu la ñorul rek daanaka mën nga caa bañ a xam sax ay jeexit yoo xamante ni day am di jóge ci loolu moom moo tax ku si nekk dañ lay nangul sa comportement donte nag ak lu mën a am Sénégal moom ñàkk ñoo fonk diine xëy na nag dañoo boole diine ak jamono te rawatina nag li ëpp solo mooy ñu xool ñi koy def ndax daw yeeg yooyu néew na lu ñu ci gis ay paa yuy daw ak ay maire yu daw daanaka lu ci ëpp ndaw ñi la te ku si nekk xam na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ndaw ñi da koo séddoo ak seytaan waaw daanaka masque lonk googu ñuy wax mooy ndaw ñi la seytaane di xëcc yonente bi di leen xëcc waaw waaye nag li ci des rek mooy équilibré leen ndax ndaw ñi bu ñu xoolee fii jamono toll su diine wootee ndaw ñee ciy ëpp waaye bu famille wootee it ndaw ñee ciy ëpp waaw kon ñu loolu li muy tekki rek mooy ndaw ñi ñàkku ñoo fonk diine waaye dañoo boole diine ak seen bëgg-bëgg su diine wootee ñu wujj ko waaye bu du leen teree nekk ci seen bëgg-bëgg nag ak di yaakaar yàlla ak di ko doyloo ndeysaan maanaam niñ ko joxee daraja ci ñëw gi jëli gi ba xew-xew yi am ni bërki démb ak li xewaat dafa war a wër dëkk bi ba tey jii xaw ma démb ngént li nga xam ne ngént nañ ko jox ko temps bi maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp ni pas-pas boobu lañ amul ci diine ji wala maanaam lu lim doon lu bees la ci biir dëkk bi rek moo war a loolu bokk na ci li mu doon lu bees ndax boo seetloo Sénégal quart de finale lañ leen njëkk a teeru teeru bu mitti quart de finale rek coupe d'Afrique ñu teeru leen génn jëli leen waaye bi demaat nañ ba nga xamante ne ba ñu demee finale sax manifesté wuñ ko noonu ndax ñam nañ ko ñamaat ko moo tax daanaka loolu aggu leen fenn fi bi ñu demaatee nag ba jël coupe nag ci lañ ko soog a yanu nii nu ko yanoo nii waaw te it loolu pour wal nañ nag phénomène de société la rek dama doon déglu ay jamono marabu Cheikh muy wax ni am na loo xamante ni boo ko joxee Malick da koy atte ndax ndongo daara la waaye boo ko joxee Chafi yow du ko atte ndax day wax ne loolu phénomène de société la luy jàll la lii jàll lii nag nii ci ndaw ñi loolu phénomène de société la rek luy romb la du loo xamante ni lu bokk ci diina ji la lu ci ndaw ñi dugal du ci dara dafa nekk phénomène de société rek waxtaanoon na ci benn waxtaan bu xorom ndax nee na dafa fekkoon ay gone yoo xamante ni dañ doon xuloo di werante ci tur téeméeri tur yàlla bi mu laaj leen fan ngeen jóge ñu ne ko soirée Michael Jackson lañ seetaan ji woon Sorano loolu li muy wane ni rek mooy maanaam ña nga ca Michael Jackson waaye nag bàyyiwuñ diine ci yàlla ji ndeysaan dafa mel ne yooyu la réew mi foog ñu nangul loolu réew mi maanaam ñi nangu di boole diine ji ak jamono ji te bañ yaakaar ni rek ndaw ñi dañoo fàtte li nga xam ne moom mooy diine ji jox nañ ko cër waaye nag des fois dafay fekk ni bu fojjotee dañuy fo rek waaye terewul nit bu diine ji wootee ñoo xam ne diine ji moo woote jërëjëf Ahmad kon nag dañuy daal di jàll ci sama sang bu baax bi muy Ahmad Ndiaye Xalo moom moo fi teewalal diine ji tey ci diggante diine jeeg tertu giñ tertu kubbeeg delloo giñ delloo suñ bopp yàlla ak tertu gi ñu ko tertu ba ngénte li démb xaw ma tey lañ ko ngénte maanaam yooyu maanaam ndax diine moom dafa attaqué li nga xam ne mooy coupe bi suñ coupe bi ndax diine da koo attaqué wala attaqué wu ko waaw Xaaji Miftah xam nga Sénégal point bi ma njëkk a jàngat mooy al muwaafaqatu dawliya muwaafaqatu dawliya mooy maanaam population bi ni ñu àndee nekk benn al muwaafaqatu dawliya moom moo am ci mbir mi parce que boo xoolee sama gis-gis man damay wax ne li tax yàlla jox ñu ko li nga xamante ne moom moo am mooy mu al muwaafaqatu dawliya population bi yëpp ànd gi ñu ànd nekk benn moo tax ci yërmande yàlla jox ndax ak jamaatu rahma waaye nag ku ne xam ne ne maanaam diine moom du changé te jamono bu nekk dafay dox te àtte bu nekk
diine am lu mu ci atte immaa nga xam ko wala ñàkk ko xam ñàkk koo xam. léegi nag am maa jëmmi coupe bi moom diine mën na ko bañ a araamal waaye nag ci biir maanaam doxalin bi am na ci yoo xam ne diine da koy ŋàññ loolu moom mënul ñàkk ci biir doxalin bi ak niñ koy defee am na ci loo xam ne diine da koy ŋàññ koy ŋàññ. ba ci biir maanaam tertu bi ak niñ ko gàttandoo da ngay gis ne sénégalais yi dëgg d'accord bëgg nañ diine mais nag caaxaan lañ gën a bëgg ci diine bu fekkee dëgg la ñuy wax ndeysaan. caaxaan lañ gën a farataal ci diine déet waay. ndax lan coupe d'Afrique lañ jël coupe d'Afrique te jël nañ fi coupe du monde alxuraan mais boobu kenn manifesté wul est-ce que manifesté nañ de. voilà manifesté nañ de xanaa daa demeewul. li ma bëgg a wax mooy ni ma waroon demeewu ko voilà. ni ma waroon a mel ba ñu xam ne Sénégal maanaam dëkku diine la fonk nañ diine melut noonu loolu laa bëgg a wax moo tax ma ne manifesté wuñ wane wuñ seen bopp bi ñu des mooy doomu aadama à chaque fois fekk dafa am mbégte day bég ba mbégte mu ëpp te xel à chaque fois doomu aadama war na bàyyi xel fu mu toll di bàyyi xel diineem ndax mbégte mu ëpp danay war a def lu ëpp ndax ñaar yooyu moom faw maanaam ñu ànd mbégte mu ëpp def la ëpp kon doomu aadama kon lu mu bég war na bàyyi xel diineem taxawaay bi nga xam ne moom la ci war a am mu taxaw ko kon loo ci déggee mooy kon maanaam coupe bi islam mën na ci bañ a wax dara parce que mbégte la ci réew mi yokkute la ci réew mi waaye dañ ko teeroo am na ay mandarga yu wane maanaam ñàkka maanaam mandarga yu wane dëppoo gi ñu dëppoo ci maanaam nekk benn ba tax yàlla may ñu ndam li waaye it mandarga la buy wane ne am na lu ñu waroon a gën a farataal mooy adamu istiqaarihim bi amri diinihim mooy Sénégal fo lañ gën a bëgg ci diine neexul wax nag mais loolu la Mbadou déet waaye Sénégal fonk nañ diine ji de fonk nañ diine boo demee ci jàkka yi xale yaa fay fees dell mbalaanu wasi fay léegi xale ya fay fees dell d'accord màggali Tuubaa yi xale ya fay fees dell gàmmu Tiwaawan ni xale ya fay waaw loolu am na moom waaw kon fonk nañ diine loolu am na fonk nañ diine moom fonk nañ diine mais terewul caaxaan lañ gën a bëgg waaw loolu moom ku xool gis ko est-ce que du borom daaliya la mu waxoon rek jeex na kullu qarnin naajimin fii zamanin fa huwa sabihun zamanin fiihi bada jooja mooy jeex na fii bada maanaam ku nekk jamono ja nga feeñ da ngay nuróog moom waaw est-ce que du loolu moo ñu dalaat waaw d'accord mais terewul li ngeen nuru sa jamono terewul nga bàyyi xel sa borom loolu moom dëgg la parce que sa borom moom mooy sa borom di borom jamono ndax kullu xarnin yusbihu zamanahu jamono bu nekk dañuy nuróog seen ña koy dund kon loolu la rek kon loolu moom mooy wax ji loolu mooy wax ji waaw xam naa kon jërëjëf léegi nag su ma ñëwoon ci maanaam football moom ñii ne nañ fo la d'accord ñii ne nañ du fo ñii ne nañ football ci boppam dafa xaraam ñii ni football xaraamul loolu su ma la ko laajoon lan nga ciy dimbalee askan wi nga xam ne ñooy seetaan Tacko TV waaw kay lu am solo xam nga tey jëmmi football mën na bañ a xaraam mais ca biir defin ba lay xaraamee ca biir defin wa football bi yow boo duggoon tey sa biir kër yore sa bal zongale tëb cëppi ba waxtu julli jot nga teg ko dem jàpp sol lu baax dem julli kenn mënu ko araamal parce que da nga doon fo rek sa biir kër mais football maanaam melokaan bi mooy tax mu xaraam ci naka ci biir maanaam football bi lañ cay def mas nga gis joueur bu football ba yàgg mu ne may leen ma julli ndax mas naa foo ko mas a gisee amul fenn kon loolu kon mënul dagan parce que xam nga luy problème mooy jamono lu mu dox la nekkoon caaxaan ba léegi caaxaan lay doon donte nag mi ngi génn ay milliards jamono moom luy génn milliards rek gars yi na liggéey la d'accord mi ngi génn milliards mais terewul foola mais dañ ko valoriser rek mais foola mais fa muy génnee ay milliards mi ngi génn milliards d'accord mais terewul foola léegi nag ki nga xamante ne moom mooy foo xam dafa am métier moo xam ne jëmmi métier mi moo araam am métier moo xam ne jëmmi métier mi araamul mais ca biir métier ma lam cay def mooy tax mu xaraam waaw kon koo xam ne buy football du ko arrêté ngir waxtu julli xam nga lu tax mu araam maanaam bàkkaar bi ngay faat ci waxtu julli bi football bi jaru ko la nga cee am jaru ko jeex na loolu la ay bon wala xëwoon loolu la dëgg la xaraam gi foofu nga koy teg waaw léegi wa maa xalaqna samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa laa'ibiin loolu moom nan la wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin yàlla mu ne diggante suuf si suuf ak asamaan bindu ma fi fu nit di fowee jeex na maanaam baat boobu maanaam fox moo araam
wala maanaam yan xeetu fo ñoo mën a aram. xam nga tey àdduna yàlla daf ko indi pour tarbiya mooy li waykat bi waxoon maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wan haasihi li tarbiyatin wa tilka nag li raxatin dégg nga haasihi àdduna li tarbiyatin pour tarbiya bakkan la not ko def li yàlla bëgg wa tilka nag foofu alaaxira mooy aljanna li raxatin waaw loolu koy dafa leer kon àdduna kon yàlla ne asamaan ak suuf ak li ci diggante bi yëpp defuma fi maanaam dara pour fo def ma fi dara pour caaxaan parce que xam nga lu tax àdduna foo dafi xajul foo moo fi xajul parce que xam nga lu tax fi nga juddoo ak fi nga war a faatoo diggante bi maanaam foo dafi xajul loolu moo tax yàlla ne wa maa baynahuma laa'ibiina defuñu fi diggante bi loo xam ne waaye da ciy fo pour caaxaan ndax daf ci xajul d'accord xam nga tey ni ma la ko waxee sànq mooy gis nga Sénégal d'accord ñu ngi jaamu yàlla mais terewul jaamu yàlla gi dafa des nu mu desee parce que bëgg nañ diine mais jànguñ ko xam nga lu tax parce que loo jàngul doo ko xam léeg-léeg nga gis ko xam ne daf lay bëgg maanaam xëcc ci masala pour bëgg la daganal loolu xaraam parce que xam nga lu tax la mu bëgg a def moo neex bakkanam te la diine àtte bokkul ak la neex bakkanam mu bëgg laa xëcc nag naan la ay wax su ma defoon nii nangam est-ce que du ma nekk nii lay yoon mooy lan ñu moytu caaxaan yi moytu foy ndax lan mbégte su amee nañ sant yàlla xam nga li waroon tey mooy Sénégal ñëpp bokk sant yàlla delloowaat suñu bopp yàlla nañu soxla woo doon benn ba yàlla may ñu ndam li nañ ko soxla woo ci diinam ji bu ko defee jàmm na ñooy fu ñu toll di am jàmm jeex na loolu kese la loolu kese mooy solution bi comme que am yàlla ñàkk yàlla jeex na ñàkk yàlla nañ delloo yàlla suñu borom rek jeex na jamono ju nekk bu neexee bu naqaree Ahmadul Khadim dégg nga waa ji li mu wax dégg naa ci diina ji dégg naa ko te dafa mel ne fa muy indi ay milliards ñu ay millions ay milliards la ñuy wax fa muy indi ay milliards moom boo bëggee tudd dagan ak araamam fi mu toll nii dana xaw a garaaw ci jamono ji ak ndax moom tamit fo la sax man looloy sama question man la question que je me pose mooy ndax football fo la déet waay ndax football fo la ndax ci biir football am na tàggat yaram ndax tàggat yaram moom lu lislaam daganal la nit sañ naa tàggat yaramam entraîné sañ na ko am na ci football li oustaz wax football bi moom li ko inquiété ci football bi ba tax muy yóbbu ko ci niveau araamal mooy julli te ku nekk xam na ni julli bari dëkk naar yi boo fa demee ñoom dañuy seen heure julli dañ koy calculer ak seen heure football maanaam dañuy julli ba pare football wala bu ñu footballee bay pare bu ñuy pare day tombeek julli ñu julli am na ci ñoo xamante ni dañuy football mi-temps bu nekkee du seen dëkk ñoom bu ñu footballee bu ñu mi-temps wee bala ñoo reprendre dañuy julli duggaat loolu yëpp da ciy am mais amaa tubaab yi nga xamante ni ñoom du ñu ay nitu diine ñoom xëy na contrôlé wuñ ci loolu mais xam nga football néew na lu muy jël lu ñuy football mu jël ñaari waxtu amaana bu ñuy tàmbalee day fekk tisbaar romb na bu ñuy paree dugg ci tàkkusaan wala amaana dañuy commencé tàkkusaan bu ñuy paree egg ci timis foofu loolu la ñuy demee léegi nag ku si nekk xam na ni julli moom am na avantage yu si nekk ndax am ngant day am des fois di nga julli fekk yaa ngi ci waxtu bi mais booy paree di nga fekk yaa génn goo muxtaar mi da ngay mën a am possibilité julli doo nekk ci julli ba waxtu raw la muxtaar raw la darora bi raw la lépp raw la daanaka bu match bi di pare da ngay am muxtaar mi da ngay mën a dem jàpp julli ci muxtaar mi ci biir muxtaar mi ba léegi def nga li nga war a def mais nag li ma mënta comprendre mooy football bu njëkk sax football yi léegi yi sax am na football yi fo yeewu suba sol sa équipement kenn fayu la dara nga bokk sa bal di football boo rëqee doo xëy liggéey doo am ko la fajal say soxla ak yooyu mën nañoo tuddee loolu am po mais ki nga xamante ni buñ ko soxlaa jet privé lañ koy jëlal mu dugg jet privé day gaaw dem ñëw bu fubalee ba weer bi dee semaine bi ñu wàññi téeméeri million jox ko ne ko sa fay semaine baa ngi bu rëqee ñu dugal ko ci hôpital yi gën a seer di ko faj bu feebaree ñu yóbbu ko ci hôpital yi gën a baax di ko saytu bu paree football ñu dàmpal ko yaram wi defaral ko ba mu normal loolu dootul fo man loolu dootul fo luy gagné million ay milliards di am santé ak yaram wér gi yaram ñu lay teg mettre dans de très bonnes conditions ñu ne da ngay fo non loolu du fo football boobu moom du fo bu fekkee am na football buy fo du boobu football boobu moom man jàppeewu ma ko fo maanaam yow su ma la déggee yow da ngaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñoom lépp luy indi xaalis rek du fo parce que fo bakkan rek lay concerné fo bakkan kese lay concerné boo fubalee ba pare dóor nañ di ñun li ñu doon def ñun mooy fo
ñun ñi doon gàttandu coupe bi liñ doon def mooy fa mais ña doon football moom ña doon football fawuñu bañ paree jox nañ leen ku nekk 50 millions may la ñaari terrain ak prime la jox muy 94 millions nga def sa nafa dem ñooñu fawuñu woon mais ñun ñi leen gàttandu ji woon bàyyi suñuy lekk bàyyi suñuy naan jënd suñuy maye daw ñun ñii ñoo doon fa waaye ñoom ñooñu fawuñu woon moom ñoom ñi am 94 milliards ginnaaw bi ñu paree football 94 millions ñooñu fawuñu woon ñun ñoo doon fa déet waay Bamba ñun waaw parce que ñun suñu bànneex li ñëpp ñun li doon def bànneexu bakkan kese lañ ci am mbégte kese amuñu ci dépense amuñu ci yàlla mais bu fekkee ni maanaam tey ji lu waaye def am ci xaalis rek mu génn ci cadre fo kon réew mi dana doy waar de non de attends dafa am loo xamante ni mën nañ koo tuddee fo ak loo xamante ni leneen la moom waaw mais LONASE bii waa ji di def di loterie ay xaalis bu bari la ci booy di gagné. bu xaalis bari la ci booy di gagné. ndax loolu mën naa baax. waaw léegi nag boobu sariya nee na carte daa araam ndax àq da cee ne. déedéet Xaadim bul dugg ci loolu. waaw boo bëggee daganal football boo bëggee d'accord ni football bii du fo. kon bee da ngay parce que àq newu ci kon kay bee du fo. football àq newu ci. kon bee du fo. football àq newu ci. déedéet. léegi àq da caa ne te lii àq newu ci. football amul àq. carte mële nag àq da caa nekk. ndax dañuy dajale ay koppari jàmbur nit teg xaalisam kii teg xaalisam ngeen gañe ko kee di ci am lu ko naqari am ci ñoom te dañ leen ciy toroxal ak leneen yu bari di ci xew ci biir carte googu te loolu amul ci football amul ci football am na ci football waaye comme lan football am na carte football am na non waxuma ñiy carte de football bi laa la wax jëmmi football bi ñiy football ñi leen di football loo ak di leen fay loolu moom dama laa embauché nga may footballal ma lay fay loolu jotewul dara ak ñenn ca tuus ba di carte ñooñu ñooy carte waaye ñun dañuy football mais jour yii laa la wax di football waaw liñ leen di fay xaalisu carte la déet bul dugg ci xaalisu carte la tax nga ne xaalisu carte la ay équipe la ñuy ay seen club yi ñu nekk du xaalisu carte de club yi du carte de club yi dañoo am seeni mayo di ko jaay am ay société yu leen sponsorisé borom club bi am liggéeyam yor xaalis FIFA mooy organisé teg nit ñi di dugg di seetaan lay génn ca football waa ñu di ko joxe FIFA awa koy joxe ki UEFA awa ki Champions League ba loolu ca leneen lay jógee du ay carte ki cotisé nit ñi ñooy indi koppar bi di ko dugal ci football bi ñi nga xam te ne dañoo am lu ñuy jaay di sponsorisé xeet yooyu football bi di am xaalis di ko delluwaat ci ñooñ football yi ñi nga xam te ne ñoo am seen i équipe bokk ci jongante yi bokkul ak ki nga xamante ni daa xaar ba football jot mu dem fële keneen teg ñu dajale xaalis ba pour que gagné ñu jox la ko loolu moom am carte la ñoo nekk ci carte ñooñu ñoo nekk ci carte mais ñoom dañuy football yor seen société muy dox comme Youssou Ndour mii ni mu yoree télé wala Tako mii ni ñu yoree seen site nga fiy ne di liggéey bu weer deewee ñu fay la moom muy jaay li ñuy wax nit ñi di ko gis muy récupérer xaalis bi duñ ci fay loolu lu dagan la bokkul loolu la footballkat bi di def bokkul ak nag carte kat bi nga xamante ni day teg ma teg kii teg ñu dajale leen li ku gagné ñu jël xaalis ñëpp jox la ñee di mer ñee di bërëngu ñee di yuuxu fekk dañoo dépasse am lañ leen yóbbu ak yow loolu moo waral foofa araam kon daal football moom bii ma gis nii du photo araamu jërëjëf Amadou Khadim Ahmad Ndiaye Xaalo sa waay dafa bañ ba tëdd ci naaj bi sa waay moom nanguwul ni mukk football ci biir cadre fo la parce que mi ngi génnee ay milliards waxatuñ millions kenn waxatu ko laa la wax ay milliards la ñuy wax te nag alxuraan daf ni wa maa yastawi alxabiisu wa tayyib wallaahi walaw ajabaka kasratul xabiis yàlla nee na mbon du bari mukk ba baax loolu lañ jàng ci alxuraan mbon du bari mukk ba baax te mu mel ne mbon gi léegi li ciy génnee ci xaalis kenn xamul lu mu toll ba tax xaalis boobu la nu rus xaalis bi ci boppam rusuñu jëmmi fomm yi de jëmmi xaalis bi ciy génnee la nu rus ba mënatuñoo wax ni fomm yi dafa araam wala dafa def nangam diina ji ak football bi ndax football dafa xaraam wala xaraamul xam nga tey boo xoolee li ma wax sànq sama biir wax maanaam xaw naa ko tënkaale alxuraan daf ñu wax ne wa maa mataawul xayaati dunya illa laibun wa lahwun illa laibun wa lahwun léegi laib ak lahwu yëpp ñaari xeetu fo la mais ñaari xeetu fo yi bokkuñ xoolal ñoom ñu nekkoon ci biir terrain bi lañ doon def loolu mooy laib baatu malab lu muy firi ci arab mooy terrain stade yëpp malab lay wax football kat bi mooy footballeur bi moom la ñuy wax laayib mooy joueur bi kon baatu laayibun day firi fo mais lahu day firi fo xool ñu nekkoon si biir terrain bi di football lañ doon def loolu mooy laayib ñun nag ñi doon yuuxoo lañ doon def mooy lahu mais xeetu fa la yëpp fa la de
waaw jeex na kon kay wax dëgg yàlla kon alxuraan li wax dafa leer ñaari xeetu fo yu bokkul la ñee ñoo def live ñun ñu def lëxwu ñu doon yuuxoo mooy supporters yi ñun ñëpp ñoo bokk ñëpp lëxwu lañ doon def parce que ñaar dafa am na fo moo xam ne dafa lay jaral nga sonn kërti yuuxoo daw def nii nangam na am fa moo xam ne day neex sa xol ba mu jaral nga dagg paas du gaa yaa ngi woote fii Bercy gaa yaa ngi woote Grand Théâtre ay lan ay caaxaan ay billets yu cher tàndabeer sabar mais te réewul gaa yi nga dagg léeg-léeg nga dégg ñuy wax télé bi maanaam publicité boo xam ne yow boo déggee paas ba ngay tiit ticket nangam VIP nangam mais te réewul day fees bu ñu àggee la ñuy def dañuy toog rek ni xujju di seetaan ba mu tas ñu dem ñibbi kon ñoom ci luñ nekk lëxwu la mooy la mu def moo ne seen xol laayib nag mooy kii kërti mais d'accord wax naa ko sànq ma ne mi ngi génne ay milliards mais te réewul mu nekk caaxaan la dañ ko valoriser mais caaxaan la ndax ci biir l'islam waaw kay ndax ci biir l'islam dafa maye am fo ni fo mi l'islam maye na ni nit mën na koy fo d'accord léegi am na fu ñu jàng ci téere sharia yi ci téere fiqh yi ñee dagan na ci góor muy fo ak soxnaam te loolu moom ku ne xam na ne xaraamul parce que xam nga lu tax ñu maye ko day tax seen diggante ñoom ñaar gën a tax ñu gën a miinante te loolu lu war a am la ci diggante ñaari way dencante dagan na ci nit muy foo ci fas wi nga xam ne moo war a demee xare di ko tàggat pour muy daw nu muy attaqué nu muy arrière nu muy moyto mu ko ciy tàggat loolu fo la mais dagan na ñetteel bi mooy lan dagan na ci ki nga xamante ne moom moo war a xeexi mu jël fettam di jàng nu muy tiiree loolu fo la mais dagan na kon daal ci biir lislaam am na fo yoo xam ñett yooyu dagan na mais nag am maa jëme beneen fo man du ma ko daganal man du ma ko daganal man waaw kay lu leer nañu la man du ma ko daganal loolu nga wax lu leer nañu la léegi nag pour ñu yee askan wi waaw kay pour ñu yee askan wi dimbali leen ok ba ñu xam lu gaar lu ne nan lañ cay demee kay nag léegi loolu ban yoon lañ lu am solo li am solo mooy nga jàng sa diine boo jàngee sa diine di nga xam lenn lu nekk fa nga cay yem xam nga tey toog sa télé di seetaan football kenn du ko araamal mais su match bi jeexee fa nan ngay def match bi mu jeexee noo def yow xam nga loolu jar na laaj man de ba mu jeexee man kenn gisuma damaa waa jeex na damaa départ di daw di dem am na ñoo xam ne mën a mbégte day war a def lu ëpp moo tax xel mu dal baax na mais xel mu dal bana rëtiix xel mu dal bana rëtiix la bal xam ne daan wax naan xel la war naa dal waaye xel mu dal bana rëtiix baaxul ñun nag loolu moo ñu dal suñu xel dafa dal dem nañ bay gis benn jigéen bu ne bu islam maanaam bu Sénégal gagné c'est gratuit waaw loolu lan la loolu moom dootul cadre football waaw dëgg rek loolu c'est xaadim loolu kay dootul cadre football loolu moom la engagé kooku moom la engagé moom la engagé mais maanaam wàllum football bi man jëmmi bal bi laa bëggoon ñu dimbali ci xam nga waral ma indi loolu maanaam boo jàngee diine ba xam ko lenn lu da nga xam fañ ca yem waaw ba doo ca dugg ci lu dëgg xaraam xam nga boo xoolee borom lax dëri yi dafa am benn kàddu bu ma wax ju gars yi mat a bàyyi xel daganul ci mukallaf muy def dara ci diine te xamul atte ba léegi nag boo xam atte bi mooy tax nga xam fa nga war a mën a yem mais boo xamul atte bi da ngay tañax yi rek yem comme yaa ñëpp a yem mooy boo ko xamul doo ko respecté mais xamuñ diine ci moo tax respecté wuñ ko mais ci biir football bi ay jullit a ngi ci d'accord waaw yoo xam ne dañuy julli bu waxtu jotee dañuy julli ba ci maa ngi déglu ci course bi nga xam ne moo yor Salah ak Sadio Mané mu ni moom sax ñoom bu leen yoree sax day am problème ndax day xam waxtu ñu war a julli ba même bu waree soñu gars yi sax dina leen may temps boobu pour ñu julli nga xam ni kon gars yooyu ci biir fañ nekk sax ña ngi fay sàmmonte ak seen diine kon daal mbir mi damaa yaakaar ni daal du ci wàllum bal bi du ci wàllum le mais nit ki la jëmmi nit ki moo war a xam boppam mooy kan nag moo war a xam mooy xam mooy kan moo xam moom mooy kan ak mooy du delluwaat ci bal bi jeex na nit ki na fee xam mooy kan ak lim doon lan la lim doon mooy lan ak lim nekk lan la waaw parce que ñun bu nit léeg-léeg mu dem ba ci biir terrain bi daal di fay dugal bal daal di sujjóot l'islam bi yëpp jug di bàkku loolu fan la kan la sujjóotal yàlla mais day sant jot sukuru kay am na mais bu ko defee da ngay gis ni l'islam bi moo ciy kii mooy bu au lieu que ñoom ñu feete ko mais ñun l'islam ñoo koy feete di wane sujjóot bi day sant di ko màggal mandarga la buy wane ne moom jullit la waaw d'accord mais fa mu sujjóotee baaxul lu tax baaxul fa mu sujjóotee baaxul lu tax baaxul ci ay caaxaan la ne déedéet ba lay caaxaan loolu lay bañ a dégg mandarga bu xam ne ku ko gis da nga xam ne kii jullit la waaw parce que xam nga ki nga xam moo ñëw ba ci buntu néegam mu war a génn këram taxaw ne bismillahir rahmanir rahim wala hawla quwwata illa billah tawakkal ala allah wala hawla quwwata illa billah mandarga bu weneen lan la jullit
ndax wakkilu na ci yàlla. waaw kii dugg oto nekk chrétien taxaw si buntu oto bi ne nii lan lay wane. day wane lim doon. wane ne moom loolu la gëm day wane ne ak chrétien waaw. jeex na waaw léegi nag ki dugal maanaam bii sujjóot dana wane ne moom julli la même fa mu sujjóot baaxul. fa mu sujjóotee baaxul. loxo bi jàng nga attey sujjóot. kaw na woo mutawaddi'an wa kaw na woo mustaqbilan xibla wa an yakuna en même temps. mais maanaam signe bi moom la l'islam di apprécier. d'accord di ko signe bi rafet na. waaw ndax wan ñëpp ne kii jullit la. waaw kese loolu kese la. mais salaatu bi bañu loolu salaatu boobu fu mu la fekk mën nga koo sëgg. salaatu su jootu sukkuru la rek da ngay sant rek. da ngay sant rek kooku moom jarul muy compliqué. macha allah bañ a compliqué ndax comme que Xaadim daal waaw. sëñ Xaadim moom moom dafa yor dafa ànd ak waa réew mi. moo ëppate waa réew mi moom. la sama waykat boo xoon rek lu ñu sopp daganal. wallaahi daanaka xam naa ne moom Ahmad foofu la taxawee. non attends Mif loolu c'est loolu vague na trop. gis nga football li ma lay wax moo ci ne xam nga sànq joxe na ay tegtalu fo. mais fo yooyu mu wax yëpp fo yuy laal bakkan kese la. ñuy laal bakkan. fo yooyu mu wax noonu. ni l'islam may na ko nit pour mu fo ko. mais fo sa bakkan rek nga si am. plaisir kese nga si am. foog sa soxna ak yooyu. foog sa soxna yor sa fas di fo. yor sa fett di fo. yooyu yëpp plaisir u bakkan rek nga ciy am. déedéet dañ cee séentu yàlla. d'accord naa. maanaam kooku da ngay am tuyaaba. da ngay préparé ji yàlla ji. d'accord naa da nga siy am tuyaaba ak yëpp. waaw mais instant bi nga ci am tuyaaba. da nga ciy am bànneexu bakkan. bànneexu bakkan te loolu sax mën nañ ko bañ a tuddee fo. mën na bañ a tudd fo parce que loolu mën na sax nekk loolu sax day nekk jaamu yàlla au lieu de fo. loolu du sax fo. jaamu yàlla la. parce que yaa ngi ci service suñu borom. nekkal sa soxna di ko raay di ko fóon yàlla da lay bindali tuyaaba. est-ce que kon yaa ngi jaamu yàlla. loolu moom kenn mënatu koo tuddee fo. waaw li ngay tuddee fo. mooy li nga xamante ni boo paree yàlla du fay àdduna du fay. yàlla du fay àdduna du fay. loolooy fo. ban fo la doo ci am dara. ban fo mooy fo mi nga xam ne yàlla fayul àdduna fayul. par exemple mooy ñun lañ doon def noonu ba coupe bi ñëwee ñuy daw di dem di ko jëli. boobu yàlla fayul àdduna fayul. est-ce que wax nga dëgg de. ndax bañ ca paree. ñoo ñëw jënd bañ ca paree. waaw ba ñuy joxe 50 millions yi. waaw néewuñu part bi la supporters yi doon daw am. waaw lan nga wax. kenn fayuñu ci dara. est-ce que ba pare ñoo ci ñàkk suñu xaalis. ñoo ci ñàkk suñu xaalis. yàlla fayuñu gërëmuñu si. amuñu si tuyaaba. dëgg wér nga wax. amuñu si luñ def suñ poos. ñun ñooy fa. ñun ñooy fa. mais ñoom Sadio Mané ñooñu ñu doon teeru. bañ paree am nañ ñu def seen poos. ñooñu fawuñu. àdduna fay na leen. àdduna fay na leen. donte àllaaxira ji nag mu wóorul. loolu beneen détail la mais biñ paree ñoom def nañ seen jiba. yóbbu seen kër. mais ñun ñi deful dara suñu jiba defuñu dara suñu jiba fële ñun ñoo doon fo. waaw man maanaam. loolu moo di fo. maanaam li ma ci tuuse rek boo gisee leeral baax ci maanaam daanaka àjjuma bi paase imaam yi bari bi ñu xutba ci kub bi lañ xutba waaw xaw a ñàngal yëf yi ba mu ñàng imaam yi daal di koy ñàngal sama mbokki imaam yi xam nga dañuy ñàngal. daal di koy ñàngal ba mu ñàng waaw ni ñu teertoo kub bi buñ ko doon teertoo alxuraan ah waaw ñi nga xam ni ñu joxee yàlla suñu borom ci kub bi buñ ko doon joxee affaire yooyu nangam yooyu maanaam yëg-yëg boobu nga xam ni moom la ci réew mi am te réew mi di am yeneen moment yoo nga xam ne ñu ngi ciy delloo maanaam li nga xam ne mooy yàlla li nga xam ne mooy gëddaam dëgg-dëgg. li nga wax ni. loolu rôle imam bi la. imam bi daf fee nekkal islam. comme ça bu dara jógee rek. moom delluwaayam mooy mu xoolaat ko atte ko ci islam. woo nit ñi ci islam. loolu moo tax mu tudd imam. mais gis nga xëy na peut-être mën nañu xeeb li ñuy defal. ñi jàngi alxuraan ba ñëw. mais Mouhamed Diallo moomu ak maam Diarra mi fi njëkkoon a ñëw indi fi raaya alxuraan boobu. may nañ leen ci terrain ki millions yu bari. yu bari sax kay yu bari yoo xam ne daanaka may nañ leen ci ay terrain ki millions yu bari. ba ci ñi mujjee ñëw rek. may nañ leen ci ay xaalis yu bëree bëri. maanaam àdduna yàlla moo ko tëralee nii. yàlla moo yaatu. soo bëggee xatal yàlla da ngay sonn. yàlla moo yaatal àdduna. def ñii ñuy nekk ci lii def ñii ñuy nekk ci lii. am na ñoo xamante ni yàlla daf leen fee teg ñuy jël seeni millions. di ko investir ci alxuraan gratuitement. am na ñoo xamante ni yàlla da leen fee teg ñuy jël seeni millions di ko investir ci soirée ngir gañ fa dara. loolu dëgg wér la. léegi nag loolu li ci nekk mooy da nga ciy jàngatee suñu borom rek te def sa devoir. def sa devoir mooy ñi nga xamante ni nekkuñu ci lu yàlla digle. nga leen di soññ ci lu yàlla digle. te bañ a taxawaayu yàlla nag. waaw moom jaam ñi moom xam naa dugg ci seen i mbir àtte leen dëgg-dëgg. dana xaw a kii li gën mooy donte nag moom am na yoo xam ne diine moo ko joxoñ nag. waaw am na yoo xam ne jaam ñi tamit kenn du leen ci bàyyi ak seen bopp. d'accord am na yoo xam ne diine moo joxoñ yoon wi ñu war a jaar. d'accord ni yoon wi dañ cee war a jaar. mais léegi nag da ngay def la yonent bi la yàlla waxoon yonent bi rek. waxal rek te dem. waxal rek te dem mais bul ci bëgg nag wañ loxo gars yi ne leen far force da ngeen ciy jaar. boo ko defee da ngay sonn. yow sa devoir mooy wax. soo waxee ba pare rek pare nga ci.
parce que boo demee yàlla la ndax waxoon nga la lay laaj rek nga ne ko man ba ma waree wax naa kon yow wàcc nga say responsabilité jeex na léegi ñan doon waxal nag def nañ wala defuñu ñooñ ñooy lijjanti ak yàlla lañ seen problème est-ce que Ahmad Ndiaye sa waay moom mën naa ànd ak waa Sénégal moom dëgg ci réew mi la dëkk ndax li gars yi bëgg daal moom bokk na ci léegi yow lan ngay laaye biir askan wi ci li nga xam ni moom lañ jënd ak yi nga xam ni moom lañ jëm ba bu ñëwatee ñu am ci taxawaay bu mel noona bu fekkee ni boog diine di ciy gisul boppam ci événement bi beneen événement bu ñëwaatee te mel nii ñu doxalin ci doxalin moo xam ne diine da cay gis boppam ak tamit bu ëllëgee bu diine amee ndam comme lii ñii am dañ yàgg koo am ci diine ñu manifester ko comme niñ ko manifester nii loolu laaye biir lay doon boo xam ne da nga leen koy baaxee waaw kay tabarakallah xam nga tey li am solo mooy li ma wax sànq moo tënk lépp mooy lu mel ni su amatee ban laa biir lañu joxe mooy kenn ku nekk na nga fexee xam maanaam li nga xamante ne moom la diine gàcc sa los xam nga keroog maa ngi bind sama istati ma ne am na sénégalais dañuy maanaam topp mbégte ba fàtte lu war ndax mu kallaf mu xëy suba teel peinture kanam gi bi mu koy def xanaa xelam dayul ne war naa jàpp tisbaar tàkkusaan timis gee bu jàppoo mu yàqu mu ñëw peinture kanam gi fas yéenaa dem ba jant ba soo ba guddi kon mi ngi topp mbégte waaye mi ngi bàyyi lu war kon laa biir gi mooy lan kenn ku nekk na nga xam li war sa loos ba lenn lekk bu ñëwee nga xam fi nga yem loolu kese la di ñaareel bi mooy maanaam diine yàgg naa am ndam Sénégal moom diine yàgg na fi am ndam parce que dëkku diine la xam nga lu tax Sénégal doon dëkku diine mooy suñ mag ñi ñoo teeru diine ji parce que diine ji avant muy dugg Sénégal am na fu mu njëkk a jaar ay Mali ay nangam fa la diine njëkk a doog a dugg mais fii nu mu fi mel la moo tax mel ko fi mag ñi ñoom moo tax Sénégal diine ji mel fi noonu kon Sénégal yàgg na am ndam ci diine ndam ci alquran ay shuaraaw yi jël pay nangam yooyu yëpp yàgg na fi mais diine bu xewlee ay benn ngay gis waa daar yi rek presque ñooy génn yaa ma gën a xam yaa ngi dem ci ndaje diine yi de daanaka waa daar yi rek yaa ngi dem ci ndaje néew na nga gis tabaarkalla mais kon luñ loo ciy déggee mooy maanaam comme Sénégal ni ñu maanaam teertoo coupe d'Afrique bi coupe d'Afrique bi ni ñu ko teertoo nañ ko ormalee alxuraan ormalee ko diine pour Sénégal jëm kanam ndax wallaahi azim laay waat ni ñu def keroog ci coupe d'Afrique bi buñ ko toppee woon yàlla Sénégal taw wurus taw xaalis xay bul sa sonn dafa am benn jour sama papa am benn xale bu doon def bac ñu wax ko téléphone ne ko moom de bopp bi day métti mu ne xanaa bac lay def ñu ne ko waaw mu ne ñàkk nelaw yàlla moo tax bopp bi di métti ñu ne ko mu ne waaw mu ne Sénégal li ñuy daj ci njàngam français bu ñu ko defoon ci alxuraan yàlla taw wurus sa xaalis parce que yàlla mooy yàlla de mais dañ ko wan ginnaaw loolu la rek mais diine mais Sénégal àdduna est-ce que du moo toll foofu fi mu toll nii moom àdduna moom neexul lijjanti moo tax jaamee kenn mu leen atte li nga wax sànq kenn mu leen atte waaye nag tereewul xam nga tey dafa am solo am ay boroom xam-xam yuy taxaw di leeral li dagan ak li xaraam loolu moo amatul léegi nag wala boog moo jafe li jafe mooy lan day ñëw jël loo xam ne lu xaraam la ñu bëgg ko méngale ak jamono te diine est-ce que du loolu moo dugg ci biir masala mii ñuy wax ci football nii est-ce que amul ustaas yi waroon a am audace taxaw rek ni leen football dafa araam benn yoon mu jeex wallaay jeex na ustaas boo ci laaj da koy raay nekk naa dañ koy raay il est ñëw ne dafa araam wala caaxaan la mais dañ ko valoriser mais duñ ko wax dañ naan la mais ma xam ne ay def nga sax am na lu muy gën ay millions sax am na lu wax non dafa wax sax am na lu wax sax am na lu wax nee na yow booy seetaan football bu ñu koy teg ci télé bi nii gars yi di football da ngay toog di seetaan football waaw man de final dama ko seetaan waaw mais yow est-ce que bu ñuy sabaru fii wala ñuy def yenn mbir yi da ngay dem toog di seetaan doo dem tànn biir di seetaan yi ba ma nekkee daara ja daanaa dem tànn non ba nga nekkee daara ja yooyu yëfi ko ne la woon waaye est-ce que instant bii nii oustaz di leen tëgg fee tànn biir ngay dem di seetaan yi pourtant dañuy dem ci bayal ba di football ngay seetaan yi c'est parce que football moo araamul su araamoon ni sabar doo ko seetaan yi football bu meloon ni sabar doo ko seetaan yi déet waay Bamba doo ko seetaan yi yow da ngaa bëgg a tàqale diggante football ak sabar du ñu benn nuroo wuñu sax kon football araamul no football ci boppam moo araamul laa la wax kay oustaz nag am na nu mu ko tegee sànq ne waxtu julli waag yooya mooy détaillé ja nekk mais jëmmi football araamul non waxtu julli moom bu fekkee ni ci biir waxtu julli lañ ko bëgg a dugal waaw dañuy sonn ndax ñun ñii donc suñ wàllum diine yi ñu nekk
léeg-léeg nga gis ci ndaje diine yoo xam ne day woo nit ñi ba ndaje ma jeex diine daanaka waxtu julli daanaka dañ koy boole di tagañ rek dañ koy mën a rek bu fekkee ni mbooloo mu dajalee nit ñi te julli woo rek daanaka dañ lay dugal ci biir football moom kon daanaka ñun suñ diine ji am na ci ndaje yoo xam ne bii buñ supprimer waale ndaxte daanaka ñoom it bëri nañ fi lool bëri nañ fi yoo xam ne daanaka buñ fa dajee dañuy wax ba wax jot rek ñu bay wax ja jeex rek ñu ñibbi d'accord waaw bu fekkee loolu lañ ko bëgg xam nga tey moom leen dafa am lu ma mën a d'accord mooy d'accord mi ngi génne ay millions di génne milliards mais te réew caaxaan la de caaxaan yi lan bàyyi leen loolu oustaz caaxaan la loolu la bëgg a dégg de oustaz mi ngi génne ay milliards di génne ay millions mais te réew caaxaan la du caaxaan caaxaan la sori na caaxaan football sori na caaxaan caaxaan football dootul caaxaan parce que xam nga tey caaxaan yi ñu rafetal non ba caaxaan ñu rafetal caaxaan dara newu ci caaxaan amul dara mi ngi génn million caaxaan amul dara mi ngi génn million moom d'accord mi ngi génn million moom d'accord mais te réewul bu fekkee ne luy génn xaalis rek du caaxaan déedéet am na ci yoo xamante ni mën nga koo wax am na luy génne xaalis yoo xamante ni mën nga koo tudd xam nga nit fi mu nekk nii am na koo xamante ni day dem di jaay sàngara di am xaalis mais li tax mu jaay sàngara du caaxaan mais sàngara moo araam moo tax la xaalis ba araam jëmmi sàngara moo araam waaw mais xam nga jaay sàngara du caaxaan parce que boutique la rek ngay jaay nit ñi di jënd di dem mooy li ma la wax sànq rek voilà métier ma araam waaw léegi loolay problème bi mais jëmmi football maanaam dafa nekk loo xamante ni tey fenn tàggat yaram gi ci nekk rek sax tax na football mënta araam tàggat yaram gi léegi yow xam nga yow tey tàggat yaram gi rek defar yaram gi rek mën naa tax football du araam xam nga tey yow da ngay jekkal non yaa ngi jekkal sax dama ne la illaa laa'ibun wa lahwun ñaari xeeti fooy indil naa la ko waaw léegi nag waaye foo ma mënut a dagan non déedéet stage fa laa deful football yow si sama réeroo ak yow neel kay xam nga loo war a wax dem nañ ba toll foo xam nit ñi jàppee wuñ ko fo jàppee tuñu ko fo ab liggéey la waaw kay jàppee nañ ko liggéey ab liggéey jàppee tuñu ko fo jàppee nañ ko liggéey kay football liggéey la liggéey non moom lañ ko jàppee non moom la football bay fay million bam moom fi mu taxaw nii waasil yaakaar naa ni football liggéey la parce que tax fi mu taxaw fa mooy yi gars yi di kii jàpp na ni milliards léegi xam dugg rek alxuraan ba mu daj amul benn fo bu mu wax de dagan na alxuraan ba mu daj ban fo la wax ne dagan na xam nga foo yi ma wax sànq mujtahid ñoo ko génne ni yi dagan na non alxuraan waxul fo dagan na de liggéey dagan na la wax liggéey man ne la football liggéey la dama ne amul benn fo bu mu wax ne dagan na d'accord naa ndax waaye liggéey moo dagan yi ma wax sànq léegi mujtahid ñoo ko génne ñoom Malik ak imam jeex na yaa ma gën a xam lu mel noonu mais alxuraan amul benn fo bu wax ne dagan na dafa junj rek jeex na alxuraan moom bu ñëwee day junj rek xeetu fa yëpp la indi xoolal wa maa matalu xayaata dunya illaa laa'ibun wa lahwun problème mooy il faut nga firi fo li ma lay wax muy fo il faut nga firi ko loolay problème bi maanaam football liggéey ak fo dafa am liggéey daa am fo am yow lan mooy différence diggante liggéey ak fo diggante liggéey ak fo lan mooy loolu liggéey ak fo moom ñëpp xam nañu bokkuñ liggéey jaamu yàlla la waaw léegi lan mooy liggéey lan mooy fo lan mooy liggéey yow football da nga ko def muy nit liggéey li ngay yëngu di ci ami koom di ci faj say aajo di ci faj aajo ñeneen ak ñeneen waaw tamu utin ba na nga koy utee ca diggante jëflante ga daray àq newu ca ngay liggéey ñu lay fay loola lu dagan la te football mii loola la dañaa fekk ku mën a football ñu woo la ne la damaa bëgg nga may footballal ci sama équipe di la fay million waaw mi ngi mel ne maçon bi rek waaw nga ne ko d'accord naa mu ñëw signé contrat chaque weer mu fay la lam la sant mooy boo xëyee demal entraînement nga entraîné nekk ci condition ak forme ñu dem football yi ngay fexe la ma la sant ca football ba nga ma koy defal bu weer bi deewee ma fay la wala bu semaine bi jotee ma fay la may yëkkati samay koppar di la fay nga may footballal dégg nga ma soo demee ba sa kattan mënatul la ma bëggoon ñu dagg contrat ba wala nga ba football dem ne ci leneen ma ne wuti leneen oustaz xam naa ni émission bi fi mu toll nii sore na fa may daggee Xaadim rek dama fay duggee ak yow bu ko defee ñu tàggowaale ndax fi mu toll nii yaakaar naa ni émission bi sore na mooy kon est-ce que buñ déggee li Xaadim wax est-ce que kon maanaam yëf yi duñ ko bañ a généraliser te xam ne am na ñoo xam ne football araam na ci ñoom am ñoo xam ne football araamul ci ñoom est-ce que duñ ko déggee noonu booba bañ a généraliser rek ni football dafa araam ci ñëpp rek déggoo xam nga tey li gën a neex mooy dégg wax li gën a neex ci wax mooy dégg sànq dama ne la maanaam métier yi am na métier yoo xam ne jëmmi métier mi moo xaraam comme li mu wax ci jaay sàngara jeex na jëmmi sàngara moo xaraam ndax loo ci laal yow mi yenu sax ñu lay fay sax dafa la nga def dafa araam
parce que lépp sàngara aram parce que métier mi nag moo baaxul umul xabaa'is jeexal nay wax am na nag yoo xam ne mën na bañ xaraam mais la muy juri ak ni ngay defee ci biir melokaan bi ngay melokaanoo ci biir jamonoy métier mi loolu moo tax loolu ngay xanaa leer na sol kiloot yeeg rafet lool na ko sama sëñ Maxtaar daan waxee xoolal lu mel ni làmb bëgg ma cee dugg parce que nekkul thème bi waaw xoolal mu kalafe ñu toll ni seen bàyyi xoolal ni ñuy def mais moo football moom xaw nañoo sori yow waaw ma jox exemple rek ma jox exemple pour nga xam rek li ma bëgg a wax carrément la ba nga dégg ko rek yow daal tey moom da ngaa taxaw fu araamal football ci waa Europe waa Sénégal nag dama ne caaxaan la ëpp naa wax donte mi ngi génn ay millions man loolu laa wax liggéey la bal caaxaan rek laa bëgg a dégg parce que mi ngi génn millions moo tax nga bëgg caaxaan liggéey la boobu liggéey ñu ngi lay sant di la gërëm lan ngay tàggoo li nga xam ne mooy téléspectateurs yi Tacko TV waaw di leen jaajëfal bu baax rek di jégaluwaat bu baax a baax di leen ziyaara di wax ne ñuy gën di topp télé bi rek ndax télé bi moom yaakaar naa ne ay njëriñ kese la ni ma koy suivre moom wax dëgg yàlla yaakaar naa la ma ci gis lépp njëriñ la waaw di leen kii rek ñu gën a góorgóorlu di leen ndokkeelaat bu baax a baax di la ziyaara waat di jégalu ñëpp ci kàddu yi suñu mbokk mi suñu xaadim tabarakallah macha allah di nuyu personnel bi yëpp di ko jaarale ci yow macha allah di jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Ahmadul Khadim waaw jërëjëf looy tàggoo waa Tacko TV ak ci di bëgg rek sa waa ji moom généralisé na ko daal di bëgg rek waaw al oustaz moom catégorique la ci football bi taxaw na loolu mais xam naa ni foofu mooy doon suñu ute moom waaye di ko sant bu baax a baax tamit waxtaan wi leer na te tamit li mu wax yëpp wax dëgg yàlla teg na ko ci mbir waaw teg na ko ci xam-xam bu leer waaw bu ko defee nag xam naa ni ñi nga xamante ni ñooy déglu ci ñi mel ni man ak ñi mel ni moom après bu ñu paree xam naa ni jàngat bi dina gën a yaatu atey dina gën a yaatu incha allah ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi bëggee Tacko TV di ko seetaan di la bëggee yow tamit bu baax a baax Seydina Mohamed di ñaan yàlla suñu borom mu gën a kaweel émission bi yóbbu ko fu kawee sa njort di jërëjëfal ñëpp incha allah kon moo ma ngi noonu sama ñaari invité yu am solo yi ci seen waxtaan wu am solo yi kii moom maanaam dafa nekk jëmm joo xam ni fokk ma présenté leen ko bu baax ndax dafa bokk ci samay sëriñ loolu la yàlla dogal mu nekk jàngee ca Kaolack ci daara sëriñ Mansour Niang ca Medina Mbaba bokk ci samay sëriñ moom ak sëriñ Malick Sall dañoo bokk ci ñi ma jàngal ma di leen sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ni borom xam-xam tigi la waaw ndaxte boo ko gisee ni da nga yaakaar ni ci liir bi la xam ni rek waaye ci téere yi da ci man waaw baax a baax di ko sant di gërëm waa daara ji yëpp di gërëm mboolem waa daara sëriñ Mansour Niang di nuyu jëwriñ ja te mooy sëñ Modou Mouhamad Lamine ak sëñ Modou Cheikh Omar gaa yëpp ñu ngi leen nuyu baax di nuyu sëñ Malick Sall mi nga xam ne jëwriñ la woon moom it ca daara ja di leen ziar bu baax a baax di ziar mboolem waa Kaolack nag di nuyu nag suñu sëriñ ba sëriñ Makhtar Diagne ca Kaolack muy sëñ Makhtar Diagne Khalil kon mu gudd mu gàtt noonu rek la doon toll ñii xamal ni rek waxtaan wi moom xam naa ni dana xaw a wuuteeg yi fi daan am ndaxte tey ci football lañ dugg te ku ni diine ni football moom di nga posé waat ay questions yu bari ni diine ji moom lu mu uti ci football wala football lu mu uti ci diine waaye noonu comme que ci réew mi lañ dëkk te réew mi am ndam te ndam li am ñeneen ñoo xam ni bokkuñu ci ay gis-gis xalaat yi ñëw ci lool ñii ni diine football ñii ni est-ce que baax na ñii ni nangam moo waral ñu indi rek pour def éclairage yi leeral kenn ku ne ak li nga xam ni moom mooy gis-gis yi nga ci am loolu rek moo waral waxtaan wi waaye du lenn loo xam dañ ko ci indi ngir génn diine ji wala lenn ñun amuñu lu dul diine ñaanuñ yàlla it am lu dul diine ñu lu dul diine suur nañ la yàlla nañ yàlla xiir ci diine ji kon nag football araam naag football araamul ñun moom li ñu ci itteel rek mooy na nit ñi xam fi ñuy teg seen tànk bari na yoo xam ne dañuy dem di attaqué ji diine naan ndax araamal na ko war a araamul ko fekk bu nit ñi xamoon seen bopp rek xëy na yëf yi neexal lijjanti boobaa sax duñu àgg ci araam na ndax Seydina Cheikh Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bañ ko laajee ndax musique xaraam na dafa ni dañoo yàq laaj ba lu ñu waroon wax mooy dañoo waroon ndax yiw na waaw kon nga dégg ni dimb dana wex ca maccin wa loolu rek moom mooy waral ci kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla fi dajalaat ñu fi di gërëm bu baax sama waaju bu baax ja te mooy mbayloo borom parfum yi neex yi xam naa dinaa leen booleeg moom mu baaxee leen ay parfum moo ngi nekk fii ci terrain diisoo nee naa la lu ma xeeñ ci lu neex rek moom moo ma ko jox ku ko soxla boo demee foofu da nga koo fekk numéro téléphone am mi ngi ci 77 350 30 85 ku bëgg ci parfum yi neex yi boo ci contacté mbayloo borom loo et frère di nga am parfum yooyu kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin